Tribune yéene kaay ne manifestation ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day waaw ginnaaw Ndakaaru Ndiaye Jël Joob ak Ziguinchor Casamance waaw jàppal ne démb nag bi ñoo na daa tàng lool jër ñaari doomu aadama kon am nañ ca ay gaañu day mar di tali waaw am ci ay pono yoo xam ne kon dañ leen a taal butigu station Total ba day ñu daal di koy attaqué am na ci ay ndaw yoo xam ne kon dañoo taxaw tey tëkk-tëkkal ci mbedd mi lée ne duñu bàyyi mu seet benn yoon yéene kaay gi ne élément wu gendarme yi nga xam ne moom lañ indi woon démb day mbir ma doyul dama ne la armée ba ca boppam kon la ñu mujj indi ngir ñu dimbali leen jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bi ñoo na googee waaw dama ne la préfecture ba la ñu dem taxaw toogaanu ne seen doom yi nga xam ne kon dañ leen a jàpp day danañ leen fa jëlee les écoles yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci Ndakaaru Ndiaye Jël Joob gi lée il risque gros Tribune yéene kaay ne waaye ñooñee nga xam ne dañ leen a jàpp ci Ndakaaru Ndiaye Jël Joob day waa Pastef waaw nee nañ ñi ngi leen di door di leen mitital di leen torturer te loolee du yoon dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi laa la wax 24 heures yéene kaay ne en tout cas fipp gi day ca bi ñoo na am na démb élèves ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca commune ba day ñoo dakal njàng ma kon ay booru 9 heures ngir ñëw na ci rond-point Émile Badiane bi lée armée ba ca boppam kon nañ leen a mujj woo ngir ñu ñoo kon jubbante tund wa enquête yéene kaay ne ñoo ñoog Ousmane Sonko day démb ca bi ñoo na waaw lépp la ñu caxa-caxatee laa la wax ñëw le témoin yéene kaay ne ginnaaw cooki di xeex yi nga xam ne ñoo fi amoon ñoo ñoog Ousmane Sonko yi def ko dal lañu gis de waaye est-ce que nag mbir mi kon du yënguwaat looloo jar a laaj Cheikh Agibou Soumaré day ci 24 heures waaw nee na sama réew mi lée bakkan na ma ngi ci xootu gerte de Sénégal gii mi ngi en danger laa la wax mar day taali Agibou Soumaré ne maa la wax li lée Mohamed Ngoti Thiam affaire biscuiterie waaw ne man damaa rus man waa affaire laa de mais damaa rus waaye Abdoulaye Wade tey bu defoon lii Macky Sall mbir mi dana demee neneen exclusive yéene kaay ne pourtant nee nañu Macky Sall day yëfu ñàkk fayda yi lée laale wu ci yoonam nekku ci laa la wax 24 heures ne ko may ma ma yeggali gis nga ñaar fukki fan ci weeru juin 2011 juróom-ñetti fan ci weeru février 2021 waaw Ousmane Sonko mi lée est-ce que nekkul ne ci ay tànku Macky Sall la ne ci naka Ousmane Sonko woote ngir nit di génn ca mbedd ma njëkkeewu ko parce que gis nga ñaar fukki fan ci weeru juin 2011 waaw opposant bi lée boobu Macky Sall gañeegul ca page Facebook am waaw la ne maa ngi woo militant républicain ak sénégalais yi nga xam ni ëllëgu réew mi soxal na leen ak banqaas su réew mi lée ñu ñoo fekk si ñu ci mbedd mi ngir dakal bàyyi wàcc jox doom ci xeex ak nguur gi day ci mbedd mi rek lay amee Macky Sall ko waxoon j'appelle tous les militants républicains et les sénégalais soucieux de l'avenir de notre pays et de nos institutions de venir nous rejoindre dans la rue pour faire cesser le processus de monarchisation du Sénégal. Le combat contre le régime se fera dans la rue Macky Sall wax lii waaw yéene kaa gi ne loolee itam moo feeñaat juróom-ñetti fan ci weeru février 2021 ak Ousmane Sonko mi ne mi ne l'heure est au combat Macky Sall na ko nekk le rapport de force heure xeex jot na Macky Sall xamul yee laa defante la xam dem leen ngeen laaji Khalifa Sall wala ngeen laaji Karim Wade mi ne Macky Sall ay mbirum droit ak yooyee nga ñam nekku ca fit nagalee ci la ñuy juddu xam nañu ko bi yoon nag ça va passer ou ça va casser dañoo nekkatul na ci jamono yi kaas ne ci salon yi di wax ak yooyee déedéet Macky defante la xam maître Khoureychi Ba ci yéene kaay gi avocat Ousmane Sonko ne dossier Ousmane ñàpp la benn ñaar ña ngi koy monté na ci taf tafee di ko gaawal waaw yéene kaay gi ne dama ne la gis nga coalition jot na day jàppale nañu Ousmane Sonko de parce que nee nañ gis nga justice bi lee waxuma la sax dëx yi dëx du dégg waaye bët ya muudu na tànkee baaxul Tribune yéene kaay ne njiital Pastef day diggante liberté ak prison la ne mar di taali moo taxit opposition ba day ña nga ca ginnaaw Ousmane Sonko ay da mbooj seeti woon na kon Thierno Bocoum Khalifa Babacar Sall ak Barthélémy Dias critique yéene kaay ne boole ca Aminata Lô Dieng Moustapha Guirassy Y'en a marre waaw yéene kaay gi ne Ousmane Sonko day seeraas lañ ko jëmee dañ koy rey de abattoir Le Quotidien yéene kaay ne de xoolal procureur Serigne Bassirou Gueye bind na lettre attakat wa nekk ca 8e cabinet baax Allahu akbar waaye moom Ousmane Sonko day gendarme yi nekk Colobane googe duñ ko mujj déglu laaste Assemblée nationale kay daal nañu machine ba Les Échos yéene kaay ne moo dafa satak la ak a gaaw ndax ni ki démb ci suba day le maître Malick Sall ministre de la justice waaw daal di bindi lettre président Assemblée nationale di Moustapha Niasse bureau assemblée googe danañu daje suba bu midi jotee 1h 13h conférence des présidents way Samba commission des lois ba day danañu daje ajuma wala altine ji di ñëw yéene kaa gi ne laal li malaanu kaaraange Ousmane Sonko ba day njeextalug semaine ba la ñu koy def exclusive yéene kaa ne coowal Ousmane Sonko bi la day daf ci am yenn ci ay journalistes yoo xam ne mais ñoo gën a yàkkamti procureur parce que yow da ngay gis ñenn ñoo xam ne li ñuy bind la muy saf du dara lu dul ñii dañ leen a yónni ay article commandité yéene kaa gi ne te nag xoolal bagage yaa ngi nii tege lii wane ne Ousmane Sonko deful dara te lii sax daa gën a suuxal Adji Sarr xale bi tuumaal Ousmane Sonko bagage yi da koo gën a dugal xaaral ma ñëw
tiimal xale bi nee na Ousmane Sonko da koo siif dem ñëwaat siif ko dem ñëwaat siif ko dem mu ne loolu yomb na yor tamit ñaari pistolet tiimale ko ne tamit da koy rey message yam ko doon de ko kenn gisatu ko xale bi ci boppam xel daa dee ca moom ñu ne ñeent fukki millions tamit jox nañ ko borom salon ba ngir mu dugal Ousmane Sonko waaye daa bañ l'observateur ne enquête bi am na lu ca ruus parce que jëkkëru ki nga xam ne moom salon ba day xamal na enquêteurs yi ne leen man day dégguma woon bruit du coow du wooteeg ndimbal exclusive yéene kaay ne réew mi tamit est-ce que série am na fi rek say baani sugu day ne tuumaalaate moo gën a yomb fop demal indi ay preuve di firnde Thierno Bocoum day nee na gis nga procureur bi lée danger na ci suñu démocratie bi laa la wax daaw da min ne droit rek libération yéene kaay ne gis nga Mohamed Ndoye mi nga xam ne moo daal oto ba ca xate kon Prodac waaw nee na li ma def réccuuma ci dara ba dara booloo jeex laa la wax source aané waaye Ousmane Sonko moom xanaa assemblée nationale député bu feebar kër ga du la faj xëj na Ousmane Sonko da leen a wóoluwul ndox ma nga xam ne dañ koy indi assemblée sax Ousmane Sonko du ko naan parce que wóoluwul ñi xanaa looloo gën a dee laaste en tout cas gaa ñaa ngi coow waaye corona gaa ngay rey day la mu rey léegi yegg nañ ci juróom-ñaari téeméer ci ay bakkan yu rot allahu akbar Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne corona bi kan moo ci profité Macky Sall daal li tax mu tëj nit ñi lée adi bañ ay ndaje ay manifestation Macky yaakaar na ne mën naa xot nit ñi ba kenn du ñaxtu direct news ne Cheikh Anta Diop day faatu na waaye reyaat nañ ko fii ci Sénégal di mardi la mu doon jàngale furaas daal di xireen ci école Sénégal yi village am baa nga nele saytu daanaka ñu bëri xamuñu ko terminé yéene kaay ne wàllu njàng meeg njàngale mu kawe moomee waaw lu tolloo juróom benn fukki junni ak ñaar ak juróom ñeen fukk ak ñett 62 093 ci ñoo xam ne dañoo am baccalauréat orienté nañ leen directeur u enseignement supérieur Amadou Abdoul Sow nee na lim googee day wane rek jéegooy am solo yoo xam ne kon def nañ ko ca université libération yéene kaay ne ñaari atu yàlla ginnaaw ba mu réeree ca Touba xayra gale bébé Muxtada waaw ñetti at ba tey furaas am na juróomi gisaanekat yoo xam ne day enquêteurs yi déglu nañ leen dem nañ dem ci benn këru responsable APR ñoom takk der yax waa di kay dem nañ ba ca bant filaawoye nekk ca Malika la ilallah le soleil yéene kaay ne ginnaaw fukki fan yoo xam ne ay bombardement ci bët Saalum ak Ziguinchor waaw armée ba day daaji nañ ñeenti bërëb yoo xam ne rebelle ko moomoon laa la wax baasu Bajong bu Solum bu maan ak Sikun ca yàlla waaye nag gis nga armée bi lee ak lum bombardé ñoom soldats yi nañ xam ne tamit ci pétrole bi lañ bokk waaw parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën na la alaaji tëjal www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.